asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaay seen mbokk seen xarit seen doomu ndey Elhadji Diawhar Dème tey moo dellu si waat ak yéen ci beneen numéro ci leçon photoshop yi nga xamante ni ñu ngi koy jël ci période bi. waaw tey nag dañoo am ñaari sujet yu am solo yoo xamante ni tey faaw ñu wax ci mooy 3D ak li nga xamante ni moom mooy effet. mais balaa ñëw commencé suñu leçon tey bi nañu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñi li nga xamante ni mooy suñu koor mu nangul ñi li nga xamante ni mooy suñuy naafile yi ñu ciy def ñu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu si ñi nga xamante ni si ñu muy yërëm la ñuy bokk ak ñu muy jéggal seen i bàkkaar ak ñi nga xamante ni day musal seen yaram ci safara incha allah. di ko ñaan tamit moom borom bi subhanahu wa taala mbas mi nga xamante ni moom moo wàcc ci àdduna bi mu jëlee ko fi incha allah innahu wali zalika wal qadir alayh. ñu ñëw nag ci sunu leçon tey waaw comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi comme te tey dañ ne dañuy wax ci 3D ak li nga xamante moom mooy effet kon yaakaar naa ci 3D la ñuy war a commencer. bu dee 3D nag mënoo koo appliquer feneen fulul lan ci texte. waaw léegi pour ma utiliser 3D damay ñëw bés fii nga xamante ni moom mooy texte ginnaaw ba ma tànnee lii nga xam moom mooy texte mun naa sax def couleur texte bi mu nekk ñuul par exemple waaw. ginnaaw loolu ma ñëw sélectionné fi nga xamante ni foofu laa bëgg a bind ginnaaw ba ma ko sélectionné ma bind nag li ma bëgg a bind ni NGD New Generation Design. ginnaaw loolu ma jàppale ñoom ñëpp sélectionné ñoom ñëpp ma yokk li nga xamante ni moom mooy taille bi mun naa ko def 200 mu ngoog gannaaw loolu mun naa koo teg tamit ci digg bi ginnaaw ba ma defee lii nii may def ba pare mais nag am na loo xam ne dañ ko fàtte woon ci commencement bi mooy bu fekkee da ngay utiliser 3D il faut daa am ñaari charte yoo xamante ni faaw mu dajee ci sa machine bu si njëkk mooy na fekk ne façon couleur bi ngay utiliser na nekk RGB ñaareel ba sa graphique mooy sa processeur sa graphique na fekk li nga xamante ni taarif nañ ko wala wàccee nañ ko li nga xamante ni mooy sa machine. ginnaaw loolu ginnaaw ba ma bindee li may bind ba pare damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy 3D. ci biir 3D bi moo wër fi nga xam ne foofu lañ bind nouvelle extrusion 3D à partir du calque sélectionné su ma ko bësee ba pare da ngay gis ni daf may andil benn fenêtre bu ndaw comme bii nii mu may laaj ba xam pare naa pour changer sama espace de travail su ko defee ma ne ko oui ndax mu mun kaa changer. ginnaaw ba mu defee changement yi nga xamante ni moom la soxla ñun tamit dañoo war a def suñuy changement yi nga xamante ni ñun tamit moom lañ soxla parce que lii mooy 3D bi léegi nii taxawil na ko wala changé na ko def na ko léegi mu nekk 3D soo xoolee image bii ni nekk fii ci kaw dalay wan li nga xamante ni mooy image bi ci kaw la koy wane ci kaw la lay wane image bi day mel ni tey jii rek bu fekkoon ne ci building nga nekk wala su fekkoon ne ci benn kër nga nekk comme par exemple da nga tiim kër gi noonu la ñu koy wane instant moom ci kaw a kaw instant bi moom la ñuy wan. soo xoolee fii ñu bind mode 3D. bu njëkk bi su ma ko bësee da ngay gis ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy tourner texte bi wanee ma ko ci côté yi ci latéral bi boobu wanee ma ko ci côté yi moom mooy def lu mel noonu. dañoo am tamit beneen bi nga xamante ni moom mooy rotation bi moom soo ko bësee da ngay gis ni day def rotation li nga xamante ni moom mooy texte bi nga xamante ni jot nga kaa bind. dañoo am fii tamit beneen boo xamante ni moom lu muy def mooy day avancer wala mu arrière li nga xamante ni moom mooy texte bi waaw. suñ paree ci boobu dañoo am beneen tamit boo xamante ni moom tamit moom lu ko gën a yitteel mooy tourner waaw mun nañ ni x bi mooy umq mooy umq bi daal moom moo ko gën a amal solo day dem ba ci biir wala day génn loolu la ko gën a amal solo. suñ paree ci loolu dañoo am beneen boo xam ne mode caméra la. parce que waaw mun nga dem ak moom ci kaw mun nga dem ak moom suuf instant bi mode caméra bi lan la yor day mel ni da ngaa yor sa caméra looy gën a jege objectif bi rek nga gis ni moom day gën a rëy mais nag loo koy gën a sori nga gis ne nag day mel ni da nga koy sori ak sa bët loolu bii mooy mode kii nga xamante ni moom mooy caméra bi waaw. ginnaaw bañ defee lii ba pare dañuy gis ni ci 3D bi ci boppam. da ngay gis ni ci 3D ba ci boppam suñ bësaatee fii NGD ba mu ñëwaat da ngay gis ni dañoo am fii nga xamante ni foofu lañ bind forme prédéfinie bi soo bësee ci biir da ngay gis ni daa am yeneen façon 3D yoo xamante ni dala ko andil masalan su ma bësee bii da ngay gis ni day mel ni luy changer sama texte
mais nekkul ni waaw kay yéen ñu ngi koy gis ni day mel ni lan lu koy yettaat day mel lu koy yett li lañ naan xaama noonu la arab bi naan xaama mooy façon kii bi nga xamante ni moom la ciy def. am nañ façon bi tamit 3D nag daa nekk loo xamante ni lu diis la moo tax bis boo ko appliqué ci sa machine rek day nekk loo xamante ni soo ci bëggee appliqué yenn effet yi nga xamante ni moom moo ànd ak moom rek day nekk loo xamante ni lu jafe lay doon wala day jël temps tuuti surtout nag bu fekkee sa processeur nekkul processeur boo xamante ni bu am doole la. am nañ façon bi mu ngi façon yi daal bëri na yaay xool boo xamante ni moom moo la noppal su ko defee nga utiliser ko mais comme te 3D la nañ jël bu simple rek comme par exemple bi baax na. waaw ginnaaw ba nga xamante ni tànn nañ profondeur bi nga xamante ni moom lañ bëgg texte bi am léegi tamit dañoo am leneen loo xamante ni moom la ñuy woowee matière de la dilatation avec NGD bu fekkee moom laa bës daf may andil yeneen i mbir yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk comme par exemple mun naa yokk kii tuuti mun naa yokk tamit kii changement boo gis soo ko defee changement boo def rek soo gisee fii da ngay gis ni changement bi da koy tatbiq da koy appliqué lii yëpp ay façon changement la mais opacité mun naa ko bàyyi noonu mais réflexion bi tamit mun naa koo yokk tuuti waaw loolu lii daal mooy yenn bokk ci yenn effet yoo xamante ni mun nañ ko yokk ci li nga xamante ni moom mooy 3D. waaw daa am leneen tamit loo xamante ni moom mooy éclairage yaakaar moom moo nekk nii ci kaw da ngay gis ni su ma ñëwee ci kaw cliquer ànd ak moom mu ngi def yenn waa kay su ma ñëwee ci kawam nii bës ko cliquer ànd ak moom da ngay gis ni moom mu ngi changé soo xoolee fii mu ngi changé lan masdaru idaa mooy fi nga xamante ni fa la idaa bi di jógee mooy soo ko déplacé da ngay gis day déplacé wu mu ngi soo ko rotété tamit day rotétu mooy soo ko kiiwee soo ko wëlbatee tamit day wëlbatiku yaa ngi gis moom idaa bi moom daa mel ni comme lampe ba mu ñëwee tafu fi nga xamante ni ba mu ñëwee fixé fi nga xamante ni moom mooy NGD bi am na li nga xamante ni moom mooy takkandeer. waaw tey jii suñ demoon ba nga xamante ni dañoo bëgg a yokk li nga xamante ni moom mooy éclairage ci li nga xamante ni moom mooy sunu design bii ñuy def mën nañoo ñëw fii ci NGD bi ñu bës ko wala sax ñu bës fi nga xamante ni mooy matière de la dilatation avant NGD moom su ma ko bësee da ngay gis ni daf may andil li nga xamante ni moom mooy affaire yi nii léegi fii nag mën naa fee yokk lu ma bëgg mën naa ko yokk lu ma bëggut a yokk mën naa ko bàyyi noonu comme par exemple daa tombé woon nag ma yokk ko mën naa tamit bés fii tànn xaama bi nga xamante ni moom laa soxla tànn façon bi nga xamante ni noonu laa bëggee mu ñëw comme par exemple su ma bësee yaa ngi gis day ñëw andi ko appliqué ci li nga xamante ni moom lañ jot a bind comme par exemple soo xoolee noir et blanc bi tamit soo ñëwee moom mën na ko appliqué ci kawam wala sax beige bi tamit suñ ko tànnee moom da koy mën a appliqué ci kawam day xaw a diis nag ndax graphique bee ko laaj wala beige bi su ma ko kii est-ce que sax du beige bi wala jaune bi ci suuf moom mooy gën a rafet ci façon kii bii nii gis nga beige bi lii la ma jox bu fekkee jaune bi tamit lii la may jox jaune moutarde bi mu ngoog yaakaar naa fii beige bi moo fi gën a rafet parce que ci la ma aanam mooy nu muy mellaxee ci la gën a kiiwee ci la gën a jaaree yoon te soo xoolee sax moom daa mel ni moom moo gën a rafet ak kii bi mun su la neexee tam nga jox ko bleu bi comme par exemple bleu bi bleu moom bokk na ci couleur yoo xamante ni yu ñu neex la macha allah waaw yii daal mooy kii yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a nekk. am na tamit yeneen i mbir yu bari mooy kon xam nga li nga xamante ni moom mooy Photoshop nekkul loo xamante ni daa spécialisé ci mbirum 3D soo bëggee gën a xóot ci biir 3D mën nga dem ci 3D ko mën nga dem ci 3D Max 3D Max moom mooy programme boo xamante ni moom moo gën a fës ci mbirum 3D mu ngo éclairage tamit mën nañ koo yokk mën nañ koo wàññi su ma taxawee ci kawam su ma bësee ci kawam da ngay gis ni daf may andil fii nii mooy soo xoolee fii nii ci panneau bi nga xam ne moom mooy 3D am na tamit fu ñu bind éclairage foofu noonu soo ñëwee da ngay fekk fii paramètre prédéfini di nga fa fekk yu bari di nga fa fekk ay kii yu bari yow yaa xool nag bu la arrangé ci liggéey rek nga jël utiliser ko su ko defee nga utiliser comme par exemple mën nañ ko bàyyi mu nekk naturel éclairage naturel su la neexee tamit nga bàyyi ko mu nekk li nga xamante ni moom mooy kii nga bàyyi ko mu nekk loo xamante ni moom mooy personnalisé fii tamit am nga façon mooy éclairage moo bëgg mu ñëw ba xam da ngaa bëgg mu nekk infini wala mu nekk continu wala mu nekk directionnel waaw
bu fekkee directionnel yaakaar naa ni nii lay mel ñu xaar ko tuuti su la neexee tamit nga changer ko couleur éclairage bi lii yëpp ci yow lay dellu yaa xam noo ko bëggee ak ni nga ko bëggee ak foo ko bëggee nga defee ko noonu waaw mu jël si ñun tuuti temps yaa ngi gis léegi fii da kaa defal benn genre parasol léegi fii ni nag yow yaay taxakum yow yaay doxal daal yow yaay organiser soo ko yéegalee ci kaw yaa ngi gis instant bi moom fu mu koy sànni moom mu ngi sànni idaa bi ci côté bi waaw léegi comme nii baax na yaakaar naa mais suñ ko bàyyee ni mun nañoo z bi mun nañ koo xëcc mu ñëw ni tuuti mu ngoog su ko defee mu defal la li nga xamante ni moom nga bëgg a def comme ni ma la ko waxee sànq rek 3D soo ci bëggee gën a xóot mën nga dem ci li nga xamante ni moom lañ naan 3D Max. waaw ginnaaw boo ma paree liggéey ci 3D li may njëkk a def mooy damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy calque ginnaaw boo ma bësee calque ma ñëw bës fii nga xamante ni moom mooy NGD mooy calque bi nga xamante ni moom lañ def mu nekk 3D ma bës ma clic droite ginnaaw ba ma ko defee ma wër fi nga xamante ni foofu lañ bind pixelisation 3D ginnaaw loolu ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni lan sama texte bi nga xam ne bind naa ko ñu def ko 3D nii la mujj mel kon boog nii la ko mujj def waaw lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum 3D. waaw ginnaaw ba nga xam ne pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy texte 3D léegi dañuy dugg ci beneen texte boo xamante ni dañuy dugg bokk ci leneen loo xamante ni moom la ñuy woowee effet. effet yi nan lañ koy utiliser ak fan lañ koy dugalee comme par exemple tey jii bu fekkee damaa bëgg a utiliser effet mën nañ koo njëkkee ci texte mën naa ñëw tànn fii text tool wala outil texte ginnaaw loolu ma sélectionné ne fi nga xamante ni foofu laa bëgg a bind. waaw ginnaaw ba ñu bindee suñu texte ba pare dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy calque mooy panneau bi nga xam ne moom mooy calque mën nañ ko génnee nii sax ndax li ñuy def gën a leer. waaw ginnaaw bañ génnee panneau bi nga xam moom mooy calque mën nañ ko yaatal tuuti ndax ñu mën a gis lépp waaw damay ñëw taxaw fii nga xamante ni nii foofu laa bind New Generation Design ginnaaw loolu ma ñëw bés fii nga xamante moom mooy FX nag su ma ko bësee li may njëkk wëri mooy ombre portée moom laay njëkk bés ginnaaw ba ma ko bësee daf may andi benn fenêtre bi lan la lay may da lay may pour yow nga mun a ajouter lu ci mel ne ay takkandeer wala yu mel noonu ci texte bi nga xamante ni moom nga bind su ma ñëwee fii nga xam moom lañ bind kii moom mooy boog ombre portée ginnaaw ba mu ñëwee foofu opacité bi mën naa ko bàyyi mu nekk 100% opacité bi mën naa ko bàyyi mu nekk 100% soo xoolee texte bi léegi daa mel ne am na changement yu ndaw yu ci commencé am taille bi mën naa koo wàññi mu nekk 0 yaa ngi gis léegi ñu ngi koy mu ngi commencé leer tuuti distance mën naa ko yokk tuuti grosse bi mën naa ko yokk tuuti mais taille bi daal mën naa koo def mu nekk lu tuuti aslan lii sax daa mel ni lu xaw a sakkan tuuti mën nañ koo wàññi tuuti ak en plus tamit direction bi instant direction 90 degré baax na loolu sax ginnaaw suñ ci pare ñu bës lan li nga xamante ni moom mooy ok soo bësee ok da ngay gis ni instant bii nii li nga xamante ni moom mooy New Generation am na effet boo xamante ni yokk nañ ko ci mu ngi tudd ombre portée. waaw ginnaaw bañ bëree ci li nga xamante moom mooy ombre portée dañuy ñëwaat tamit fii nga xamante ni moom mooy FX mën nañ koo bësaat ginnaaw bu ñu ko bësaatee ñu wër fi nga xamante ni foofu lañ bind biseautage ak espontage ma bës leen ginnaaw ba ma leen bësee da ngay gis ni ginnaaw ba ma ko bësee boobu da ngay gis ni daf may ubbil même fenêtre bi nga xamante ni ubbiloon na ma ko sànq cette fois ci nag daf ma ko andil pour ma mun a yokk ak wàññi li nga xamante ni moom mooy mujassam bi moom mooy texte bi nga xamante ni daal bind naa ko lii biseau bi mun naa ko bàyyi mu nekk interne nu mel ni baax na lii au lieu que ma koy bàyyi mu liis mais mun naa ko def mu nekk marqué waaw su ma paree ci loolu tamit mun naa ñëw fii ma jox ko profondeur bi mun naa ko yokk ba ay côté 100 ba 300 yaa ngi gis léegi kii bi mu ngi gën a feeñ tuuti su ko defee léegi taille bi mun naa koo yokk ba xam haut laa ko bëggee wala am wala bas maa xool sama design nu mu gën a rafetee ma def ko yaakaar naa fii bas bi moo gën a rafet ginnaaw loolu flow bi mun naa ko bàyyi mu nekk 2 3 nii rek baax na waaw ginnaaw loolu nag ma bës li nga xamante ni moom mooy ok mais balaa maa bës ok su ma neexee mun naa cee yokk leneen comme par exemple tey jii mun naa cee yokk li nga xamante ni moom mooy contour bi da ngay gis ni su ma ko bësee day andi contour mais da ciy def mu nekk mu nekk contour boo xamante ni bu ñuul la lii nii ci yoon warul mën a mel ni daa fekk ne li nga xam moom lañ mujjee woon liggéey 21 la woon moo tax mais kii mën nañ ko bàyyi moom mu nekk 3 kese ginnaaw ba mu nekkee 3 bi sax nekk na lu tuuti ñu bàyyi ko 4
ba 5 ndax mu gën a leer tuuti ginnaaw loolu mu ne la intérieur lay nekk wala extérieur wala centre mun nga ko bàyyi mu nekkee ci biti extérieur mooy doon li gën mu ne la mode bi mun nga ko bàyyi mu nekk normal ginnaaw loolu opacité mu nekk noonu su la neexee tamit fii mun nga changer couleur bi parce que lii lu bleu la bleu en général lu muy àndal mooy lu rouge kon kii bi contour mun nañ ko bàyyi mu nekk lan mu nekk lu rouge ginnaaw loolu ma bësal ko li nga xamante ni moom mooy ok su ko defee mu appliqué ko mooy kon looy mën a déggee fii style yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ñu ngi toll ci fukk yooyu noonu su la neexee mun nga jël yëpp utiliser ko mun nga jël tamit benn ñaar utiliser ko mun nga jël benn ñaar ñetti utiliser ko loolu ça dépend ci yow en tout cas benn calcul yi mun na jël li nga xamante ni lu bari la da ngay gis ni léegi bu fekkee damaa zoom fii nga xamante ni moom laa mujjee defar nii mun naa ko wàññi tuuti mooy da ngay gis rafetaay baa ngi di soog a feeñ gis naa ni sax kii bi dama kaa war a gën a yokk mu gën a kii mooy biseautage bi mun naa koo bës ba pare wàññi li nga xamante ni moom mooy flou bi daa bari instant bi damaa bës ci kawam 2 fois pour mu mun a ñëw flou bi mun naa ko bàyyi mu nekk lan mu nekk 0 ndax mu bañ a feeñ sax mais su ma neexee tamit ma yokkaat li nga xamante ni moom mooy taille bi ak li nga xam moom mooy profondeur bi waaw mun naa koo bàyyi sax cette fois ci mu nekk haut pour ñu mën a gis différence bi gis nga haut bi nii lay mel bas bi nii lay mel mu ngoog lii nii instant bi soo ko xoolee nii xëy na background tamit lu mu weex da cee joué mooy rafetaay bi nga xamante ni moom lañ ci bëggoon xëy na gisuñu ko kon boog mën nañ yokk fii benn outil bu bees benn calque bu bees su ko defee ñu teg calque bi mu nekk ci suufu kii nga xamante ni moom mooy New Generation ginnaaw loolu nag ñu sélectionné fi nga xamante ni moom mooy New Generation bi parce que moom rek lañ bëgg a feeñal instant bi ñu tànn couleur bu mu munti doon ñu tànn couleur boo xamante ni dina feeñal li nga xamante ni moom la ñuy liggéey mun na nekk genre vert yi ginnaaw loolu ma bës ok après ma bës alt ak arrière su ma bësee alt arrière da ngay gis ni lan instant bii nii rafetaay bi mu ngi gën a feeñ tuuti mooy soo xoolee léegi vert bi ak rouge bi ak bleu bi instant bii nii gën naa xaw a leer tuuti lii daal mooy li nga xamante ni moom moo jëm tamit ci mbirum style yi mooy ci mbirum effet yi nag comme ni ma la ko waxee fukk lañ mais ñun ñett rek lañ ci jéem ñett rek boog lañ ci jéem a def léegi lu ci des xam naa looy gën a góorgóorlu di gën a essayer dina nekk daal lu baax saa yooyu looy gën a essayer rek ngay gën a am xibra wala ngay gën a am expérience ci li nga xamante ni moom ngay liggéey. waaw léegi comme par exemple soo leen xoolee suñ leçon avant passé amoon na soo leen xoolee waajoo ñëw ñu naan Elhadji Dème mooy dañ koo defaraloon benn photo yi bañ ko defee dañ ko yóbbu woon ci benn background waaye background buñ ko yóbbu woon comme te photo boobu noonu daa nekkoon loo xamante ni nii lu amoon background daa nekkoon loo xamante ni lu am kii la lu am takkandeer la kon takkandeer boobu kon dañ koo war a def ci photo bi nga xamante ni pour mu gën a nekk loo xamante ni lu xelu lay doon léegi bu fekkee ni takkandeer laa bëgg a defar surtout su nekkee takkandeeru nit li may def mooy nit ki ci boppam moom laay bës ba pare jël photom def ko mu nekk ñaar mooy damay bës CTRL J pour ma am si ñaar léegi sooy xoolee fii Abdallah léegi fii ñaar la fi dama am fii benn ñaar ma delloo comme nu meloon CTRL Z ginnaaw ba ma bësee CTRL Z bii nekk ci suuf moom laay tànn ginnaaw ba ma ko tànnee mu bës li nga xamante ni moom mooy CTRL ak T ci clavier bi ginnaaw ba ma bësee CTRL T ba pare li may def mooy damay ñëw bës clic droite su ma bësee clic droite ma wër fi nga xam ne foofu lañ bind torsion waaw ginnaaw ba ma ko bësee nag li may njëkk a def mooy naa ñëw benn si cornet bi moo xam bii la wala bii la bii nag laay njëkkal jël pour teg ko place bi nga xamante ni foofu laa ko bëgg a teg comme par exemple mun na tegu fii bii tamit ma jël ko moom tamit ma teg ko fi nga xamante ni mooy fii léegi sooy gisee dëgg la am nañ fii ki nga xamante ni moom mooy Elhadji Dème instant bi fas yéene nañ koo defaral li nga xamante ni moom mooy takkandeer waaye takkandeer nag du mel ni li nga xamante ni moom la image yu borom image bi mel léegi li may def mooy damay wàññi li nga xamante ni moom mooy opacité bi mooy mën naa bës rek numéro 5 moom laay bës ginnaaw ba ma bësee numéro 5 comme te maa ngi ci kaw calque bi rek damay ñëw fi nga xamante ni moom mooy FX su ma bësee FX ma wër fi nga xamante ni moom mooy couleur su ma tànnee couleur bi léegi li may def mooy dama koy jox moom mi
couleur bi nga xamante ni mooy couleur bu ñuul couleur bu noir comme par exemple soo xoolee moom jël na couleur bi waaye sax mun nañoo tànn sax couleur bi nga xamante ni moom la lampe bi yor kon boog dañuy taxaw ci lampe bi dañuy bës fi nga xam ne fa la couleur nekk ñu ñëw bës fi nga xamante ni fa la takkandeer bi nga xamante moom lañ moom mooy original bi ñu bës ko gannaaw ba ñu ko bësee mu jël couleur boobu noonu da koy appliquer fii nii nga xamante ni moom mooy ci photo waa ji léegi bu fekkee tamit kii bi daa clair parce que soo xoolee fii daa mel lu gën a foncé bu fekkee moom daa clair kon boobaa mën nañoo bës ok rek demaat ba ci photo bi yokkaat opacité bi comme te 50 la ñu bàyyi ko mu nekk 60 soo defee 60 mu gën a foncé mooy nan laa ko defee ma bës 7 rek laa bës ci clavier bi suñ gisee tamit photo bi mel na ni moo gën a takkandeer moo gën a gudd photo bi bu fekkee ni normalul mun nañoo bësaat contrôle T même chose bësaat clic droite ñëw tànn horizon après ñu ñëw wàññiwaat fii comme par exemple ni mu nga wàññiwaat fii su ko defee nag takkandeer bi léegi taxaw après léegi ma bës ok su ma si noppee li may def mooy dama koy enregistrer contrôle ak shift ak S mu andil ma fi nga xamante ni nii fa la nekkoon mais bii yàlla defoon na jotoon naa ko enregistré ba pare moom mooy nekk bi mun naa ne ko na ko def GPG mu ngoog ginnaaw ba mu ko defee GPG mun nañoo def ni xool photo yi dañuy gis ni photo boobu ci boppam moom moo nekk nii waaw nii daal lañ ko mujj liggéey suñ paree ñu bës save waaw kon jarul may bës save mun naa bës cancel rek ndax mu fii waaw kay lépp loo xamante ni nag da nga kaa gisoon fii nii ñu ko doon liggéey ci li nga xamante ni moom mooy effet am na benn panneau boo xamante ni loolu rek ko tax a jóg mu ngi tudd style panneau boo xamante ni style la tudd loolu rek moo ko tax a jóg dafay denc ay style yu bëri yoo xamante ni dañ ko denc fii mun nga koo utiliser au lieu que sax ngay ñëw fii nii ci calque di sonal sa bopp comme par exemple tey jii bu fekkee damaa taxaw ci kaw New Generation design bi ma ñëw fii nga xamante moom mooy fenêtre ma wër fi nga xam foofu lañ bind style su ma ko bësee dañuy gis ni style day ñëw style yaa ngi comme par exemple bu fekkee dama bës bii da ngay gis ni texte bi changé na texte bi waaye ay contour rek lañ ciy utiliser ay style yi nga xam moom lañ ci def ay contour kese la comme par exemple bu fekkee ni bi nga xam ne daa bëri couleur soo xoolee am na gradient overlay lañ fa utiliser mooy dégradé moom lañ fa utiliser léegi da ngay gis ni fii am na ay façon style yu bëri yoo xamante ni da koo yor xam nga lii nii tey bu fekkoon maa toog naroon kaa defar mun na jël ci man temps bu bëri mais ay style la yoo xamante ni dañoo pare Photoshop da koo defar dugalal ko ci biir Photoshop mën nga koo utiliser saa yu la neexee comme par exemple bii bu fekkee nag yu nekk fii yëpp da nga koo wër da nga koo utiliser te benn si ñoom neexu la Photoshop nee na la nekkul yii rek la yor am na yeneen yoo xamante ni yor na ko mu ngi ko denc ci biir comme par exemple mun nga ñëw bës ci kaw ci fii nii soo bësee di commencé fii style bii ba ci suuf yëpp ay façon style la yoo xamante ni des na kaa mun a utiliser am na sax ba effet photographie léegi moom soo ko bësee dalay bis benn bës ci ñoom boo ci munti bës rek dalay andil benn fenêtre di la laaj ba xam da ngaa bëgg a garder yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a nekk yi ba pare nga ajouté yeneen wala da nga ko fee bëgg a jële léegi première fois mun nañ ko wax dañ ko fee bëgg a jële moo andil ma yi nga xamante ni mooy yu bees yi kase su ma ko bësee dañuy gis ni daf may andil yi nga xamante ni moom moo fi nekk kase mooy yi nga xam pour photographe la léegi su ma demaatee ci même place bi ma tànnaat beneen style su ma tànnee te beneen style ma ne ko cette fois ci na fi bàyyi yu fi nekk mais mu ajouté ma da ngay gis ni lan dafay ajouté yu fi nekk dafay ajouté boog yu bees yi jëlee fi yi nga xamante non dafay ajouté yu bees yi bàyyi fi yi nga xamante tamit ñoom ñoo fa nekkoon par exemple su ma jëlee benn utiliser ko nii la mel waaw léegi nag période saa yi mun nga ñëw di utiliser yi fi nekk yëpp gisoo benn daal boo xamante ni yéem na la mu ne la mun nga charger mun nga télécharger benn effet ak bu munti mun nga ko télécharger ci internet bi ginnaaw loolu nga ñëw dugal ko ci biir Photoshop nan laa koy dugalee ci biir Photoshop nag damay bës ci même place bi nga xam moom laa bësoon ma ñëw fii ba bës fi nga xam foofu lañ bind charger des styles ginnaaw loolu daf may ubbil fi nga xam fa la sama style war a nekk mais fii fekkuñu fi benn style waaye nag sama working file amoon na ay style yu fa nekk moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee mu ubbil ma ko ma ñëw wër fii fi nga xam foofu lañ bind new styles wala style kese mu ngi styles kese ginnaaw ba ma ubbee styles mu wër fii style boo xamante ni moom laa bëgg a dugal par exemple mun na nekk style bi mooy numéro 25 bi ma double clic ci kawam ma double clic ci kawam
su ko defee mu andil ma benn mu ñëw nag chargé lépp loo xamante ni day style mu andil ma ko ci li nga xamante ni moom mooy sama Photoshop. léegi su ma dindee panneau style bi ma ñëw ubbi fii da ngay gis ni ajouté na ma ay style yu bëri sax ay style yu bëri mun naa utiliser ñoom ñëpp bu ma neex ci ñoom comme par exemple mun naa utiliser bi mu ngi nu mu ko andee nii rafet na mun naa tamit xool beneen comme par exemple mun naa utiliser moom nag style nag lu tax mu soof mooy lu muy gën a bëri rek di gën a diisal sama site mu ngoog mun naa utiliser bi nga xamante ni mooy bii wala bii rafet na lool da ngay gis ni bii bu fekkee moom laa utiliser jàpp tamit background bi mooy calque bi nga xam moom laa mujj def ma utiliser beneen bu mu duroog moom da ngay gis ni daf may génneel benn shakl bu rafet sax macha allah. waaw mun nañ changer bii def ko ni mun nañu utiliser en tout cas bari nañ lool yow yaay xool daal boo xamante moom moo la gën a arranger rek nga utiliser ko comme te background bu fekkee background nga utiliser wala ñu utiliser sax bi ci background bi dangay gis ni tey ji background su gënoon rëy contrôle T background su gënoon rëy dangay gis style bi nga xamante moom la utiliser nu mu rafetee. léegi en général bi bëggul ñu nag style bi ngay utiliser background bi ak texte bi di nduroo dañuy bëgg background ak texte bi di xaw a wuti tuuti comme par exemple soo amee background mu nekk kii kon mun nga ut texte boo xamante ni day xaw a kii daal day xaw a wuti tuuti seen couleur boobu day xaw a soreyoo tuuti comme par exemple. waaw xam naa sunu leçon tey bi incha allah fii lay yem di ko def comme niñ ko daan faral di defee chaque jour rek di ñaanal sunu way daw làqu yëpp di si jiital sunu baay Oustaz Youssouf Dème di ñaan tamit borom subhanahu wa taala mu guddal fan Seyda Naaba Ñaŋ incha allah ba mu fekkee jëriñ njaboot ji yëpp incha allah in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu